Yalla magana, Yalla magana, Yalla kusela, Yalla kusela. Hajimbogela, Hajimbogela, Yalla du sopiku, Yalla du sopiku mu. xam dara gànnaay la gu yombal dund waaye su kenn yaakaaree xam dara xamagul ni mu war a xame ne duñu jeexal mukk jàng te jàng du wees nanu jàngandoo nettali bi weesu gis nañ ni yàlla àtte waa Israël ndax sëloo wurus wa léegi dinañu waxtaan ci ni yàlla joxe Mussa nataalu mbaaru màggalukaay bi yàlla jox na Mussa nataalu mbaaru màggalukaay bi gàddaay gi saar 25 ba juróom-ñett fukk Lévitik saar 1 ba juróom-ñaar nettali bi mu ngi aaju ci ni yàlla joxe Mussa nataalu mbaaru màggalukaay bi Mussa yéegaat ci kaw tund wi yàlla wax Mussa mu bind fukki ndigal yi ci yeneen ñaari àlluwa xam ngeen ne Mussa tojoon na ñaari àlluwa yu jëkk ya yàlla sant itam Mussa mu samp bi mbaaru màggalukaay bi yàlla fasoon na yéene dëkk ci mbaar mi ci biir waa Israël tegtal yi la yàlla jox Mussa ngir mu defe ko mbaaru màggalukaay bi dañuy njëkk a def ab sàkket mu wër mbaaru màggalukaay bi benn buntu rekk lay am sàkket wi bant lay doon ak ay ndimoo ci biir ci wetu bunt bi dina am ab saraxukaay bu ñuy defe sarax yépp ci wetu saraxukaay bi dina am benn mbalka ndox ngir sëriñi mën a raxas seeni loxo ak seeni tànk dinañu samp mbaaru màggalukaay bi ci gannaaw mbalka mi mbaaru màggalukaay bi bant der ak wiir lañu koy defare mbaaru màggalukaay bi dina am ñaari néeg ab rido bu diis xàjjale leen ci néeg bu jëkk bi taabal moo fay nekk fukki mburu ak ñaar tege ca kaw ñiy màndargal fukki këru Israël yi ak ñaar dina fa am benn saraxekaay bu ndaw bu ñuy taal cuuraay lu dul fey dina am juróom-ñaari làmp diw te yooyu làmp rekk ñoo war a tàkk ci néeg bi néeg ba ca des ca gannaaw rido bi fa la yàlla di dëkk ak ñoom mooy néeg bu ñu tudde bërëb bu sell ba sell dina am ci biir néeg boobu benn boyet gaalu kóllëre gi la tudd yàlla wax Mussa mu dugal ñaari àlluwa ndigal yi ci biir gaal gi ñu dugal it yetu Aarona ak tuuti ci maan mi ñu lekkoon ci màndiŋ ma ci gaal gi kubéeru wurus moo doon ub gaal gi ñu ngi ko tudde woon toogu jéggalukaay bi dinañu teg ci kaw gaal gi ñaari nataalu mbindeef yi ñuy wax sëruben
diggante laafu ñaari seruben yi dafa doon tàkk di wone ne xelum yàlla mu ngi ci néeg bi. at mu nekk waa Israël daan nañu tuub benn yoon seen bakkaar ngir réew mi yépp. sëriñ bu mag bi mooy saraxe mala mu amul sikk ngir ñu jéggal ko ay bakkaaram ak yu nit ñi ñépp. gannaaw loolu sëriñ bi dina dugg ci biir bërëb bu sell ba tuur deret ci kaw jéggalukaay ba. loolu dina won yàlla ne nit ñi xam nañu ne bàkkaarkat lañu te tuub nañu seeni bàkkaar. sarax boobu ab jéggalu la woon ngir seeni bàkkaar. kenn warula dugg ci bërëb bu sell ba ku dul sëriñ bu mag bi. yàlla wax Mussa ne war nañu fal Aarona ak i doomam yu góor ñu nekk sëriñ yi. su nit ñi indee seeni sarax sëriñ yi ñoo leen di jébbal yàlla. nit ñi mënuñu taxaw ci kanamu yàlla, war nañoo am ab ramukat bu sell seen diggante ak yàlla. waaye balaa sëriñ yi di saraxel nit ñi war nañoo jëkk saraxel seen bopp. képp ku dugg ci bërëb bu sell ba te ànduloo ak deretu saraxe bi dinga dee ci saasa. sëriñ bu mag bi rekk moo mën a dugg ci bërëb bu sell ba benn yoon at mu nekk. askanu lewi mi doon kenn ci doomu yanqoba yi ñoo doon liggéey ci biir mbaaru màggalukaay bi. Aarona moo doon sëriñ bu mag bi, ay doomam yu góor doon sëriñ yu ndaw yi. waa Israël waroon nañu def itam yeneeni sarax yi waruñu woon dàq. suba su nekk ak ngoon gu nekk sëriñ yi dañuy saraxe ngir bàkkaari waa Israël. nit ñi itam dañuy jox sëriñ yi ay mala ngir ñu saraxe leen ngir seeni bàkkaar. sarax yooyu di wone ne nangu nañu ne bàkkaarkat lañu. waaye benn bés dina am beneen sarax buy dëgg te amul bàkkaar, buy wutu sarax yooyu ngir seeni bàkkaar. bu kenn bàkkaare te xamu ko mu ngi ci bàkkaar, waaye bu xamee ne bàkkaar na war na saraxe. waa Israël matoon nañu 2 tamdaret ak genn wàll, kon bés bu nekk daan nañu saraxe sarax yu bare ci mbaaru màggalukaay bi. Mussa samp mbaaru màggalukaay bi ni ko yàlla sante. Mussa xamoon na ne yàlla du nangu mbaaru màggalukaay bi suñu ko sampul ni mu ko santaane. mbaaru màggalukaay bi ñu ngi ko samp ci diirub at, waaye nit ñu bare doon nañu déggadil yàlla. doomu Aarona yi sax mooy nañu yàlla ci seen liggéey ci mbaaru màggalukaay bi, te ay sëriñ lañu woon. yàlla wàcce safara ci seen kaw, ñoom ñépp lakk ba dee. gannaaw bi ñu dégloo kàddu yàlla gi, am na ay laaj yu ñu war a tontu. benn, ndigalu yàlla yi lan lañuy jariñ? ndigalu yàlla yi dinañu tax nit ñi xam ne bàkkaar nañu. 2, ndax yàlla soxla na kër ngir dëkk ci? déedéet, yàlla am xel la du mbindéef. 3, lu tax yàlla sant waa Israël ñu samp mbaaru màggalukaay bi? yàlla bëggoon na nit ñi xam ne sorewu leen. yàlla xamoon na ne nit ñi mënuñu ko topp fukki ndigalam yépp
te duñ ko moy. moo tax yàlla jox leen mbaaru màggalukaay bi fu ñu koy jaamoo ngir mu baal leen seeni bàkkaar. ndax bu nit saraxee am mala dina fay bàkkaaram yépp ba mu mat? déedéet deewu bàkkaarkat bi mooy fayu bàkkaaram. deretu mala dafay fayandi bàkkaar yi ba kera payoor gu mat gi ñëw. juróom lan lay wone? dafay wone ni nit ki xam na ne bàkkaarkat la te yelloo na dee. juróom benn lu tax mala yi ñuy saraxe waruñoo am benn sikk? ndaxte sarax boobu misaal la ci sarax bi amul bàkkaar bi fay bàkkaar ci lu wér. yàlla santaane na mala mu amul sikk ngir wone ne yàlla du nangu lu dul lu mat lu amul bàkkaar. juróom ñaar ndax waa Israël mënoon nañu reyal seeni bopp seeni sarax? déedéet waroon nañu yóbbu seeni sarax ci mbaaru màggalukaay bi ab sëriñ reyal leen ko. nit ñi mënuñu woon jege yàlla. soxla woon nañu ku dox seen diggante ak yàlla. juróom ñett kan moo mën a dugg ci bërëb bu sell ba ngir tuur deret ci kaw jéggalukaay bi? sëriñ bu mag bi rekk moo mënoon a jaar ci rido bi dugg ci bërëb bu sell ba te loolu benn yoon rekk la doon am at mu nekk. lan la sëriñ bu màgg di def ci bërëb bu sell ba? dafay wis deretu mala mu amul sikk ca kaw jéggalukaay bi. fukk lan la deret bi ñu wis ci jéggalukaay bi di wone? dafay wone ne nit ñi xam nañu ne bàkkaarkat lañu te tuub nañu. deret bi dafay sang seeni bàkkaar diirub at. fukk ak benn lan la yàlla daan def bu sëriñ bu mag bi wisaan deret ci jéggalukaay bi? yàlla daan na baal waa Israël seeni bàkkaar yi ñu defoon ci at moomu. su ko defee yàlla du daan nit ñi ba kera sarax mu mat ma ñëw. fukk ak ñaar ci sa xalaat lu tax mbaaru màggalukaay bi amoon benn bunt rekk? yàlla joxe na benn yoon rekk muy bunt bi ngir ñu baal leen seeni bàkkaar. yan melokaanu yàlla lañu gis ci nettali bi te naka lañu ci feeñe? benn gépp mbaax mi ngi jóge ci yàlla. yàlla bëggoon na nekk ak ay nitam te sàmm leen moom ci boppam. yàlla bëggoon na waa Israël te bëggoon nañu xam moom mooy kan. yàlla may na nit ñi yoon wu ñu jéggaloo seeni bàkkaar. ñaar yàlla dafa jub. yàlla wàcce na fukki ndigal yi ngir nit ñi xam lan lay xaar ci ñoom. yàlla wax na nit ñi lan lañu war a def ngir jéggalu seeni bàkkaar. ñett yàlla bëggul bàkkaar. su nit ki bàkkaaree yàlla sant na ko mu saraxe ngir bàkkaaram. di ko sëriñ yi déggadilee yàlla wàcce na safara ci seeni kaw ngir rey leen. jërë ngeen jëf yéen mi déglu njàngale mi yàlla na leen yàlla barkeel. beneen yoon dinañu waxtaan ci ñu yàlla tànne Yosuwe ngir mu yóbbu waa Israël ci réew mi mu leen dig. émission nanu jàngandoo kuréelu jàng du wees moo leen ko jagleel. bu ngeen amee ay laaj woo leen ñu wala ngeen yónnee ñu SMS wala WhatsApp ci numéro yi 7767660247 ma baamtuwaat 7767660247 yàlla na leen yàlla barkeel. Yalla magana Yalla magana
Yalla ku sell Yalla ku sell la aji mbëggeel Yalla du soppiku